Sëñ Tuubaa tere nañu mboolem loo xam ne yàlla aaye na ko digal nañu mboolem lu yàlla digle itam kon moom wàcc na yemul ci loolu it xupp nañu itam xamal ne bis am na bis penc boo xam ne ci la ñuy lijjanti lépp daa ne lépp lu waay defoon ci bis boobee lañ koy lijjanti bis boobee nag moom la sëñ bi wax ne wa huwa ash-shafi'u alladi abghi shafaatahu inda almamaati wa yowma safwi walkadari yowmun yafirru min almawludi waliduhu fiihi wa aynun min al atbaa'i bilxadari wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii rammoo mooy ki yàlla am nangu am tinam te loolu itam ramm itam loolu it xëy na danañ ci taxawaat waaye lu sax la ci alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu sax la ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci alquranul karim bu dee ci alquran gis nañ léeg-léeg da koy tënk ci maanaam kenn mënta ràmm ku may ku yàlla jox ndigalul mu ràmm mi ngoog illa bi idnihi loolu bari na ci alquranul karim illa bi idnihi ak laa tuxni shafaatuhum shay'an illa min baadi an yaadana allahu liman yashaau wa yarda ak lu mel ne wala yashfauna illa liman irtada ak lu mel ne yawma idin la tanfau shafaatu illa man adina lahu arrahmanu wa radiya lahu qawlan maanaam rammu ki koy def day fekk yàlla digal ko mu am ci ndigalu yàlla waaye nit du nekk ca la ko neex wuuteeg suñu borom ci lépp suñu borom di ko may muy rammu xam nga loolu mu xel sax nangu ko moo tax kii rammu day nekk ku yàlla gërëm ku yàlla bëgg ku yàlla tànn defal ko nag tawfeex yi mu mën a ràmm loolu lu sax la bari na lool ci alquran inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arshi yudabbiru lamra ma min shafiin illa min baadi idnihi lahu ma fi samawati wal ardi man da alladi yashfau indahu illa bi idnihi maanaam idnullahi mu mënti ñàkk moo koy jiitu mi ngoog wala yamliku alladina yad'una min dunihi shafaata illa man shahida bilxaq wa hum yaxlamun du noonu la mi ngoog bu dee ci xadis yonte bi nag moo gën a leer am na ci Buxaari xadis bu gudd boo xam ni Cheikh Mouhamad wuld Ahmad Misk téere bu rëy la mooy téere bi ni moom ci lépp ci tabarruk la ko def ak safaax ak yu deme noonu maanaam ahadis yi ci root yëpp indi na ci xadis bu gudd boo xam ni mooy xadis bi mi ngi ci Sahihul Buxaari nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko mës a indil ak xéewal mu barkelu ca tuuti daal di tàmbalee wax ne ana sayyidu naasi yawma alqiyama wa hal tadruna mimma dhalik xam ngeen ne man maay sangob nit ñi ëllëg ñëpp maay doon seen kilifa ne xam ngeen loolu naka lay amee mooy sunu borom day dajale mboolem ña jiitu woon ak ñi mujj ñëpp foo fay daje ci benn bërëb dégg nga bu ko defee nag bërëb ba doy waar lool jant bi jege leen tàngoor yu metti nit ñi buñ demee ba sonn dañuy wax ne waaw ala tarawna ma qad balagakum xanaa lii ne moom yéen kenn yëgu ko ci yéen ñëpp ñu ne nun kat mbir mi ñun ñëpp la metti léegi ñu ne nuy pexe ñu ne léegi ginnaaw léegi yonente yi ñoom la yàlla yonoon nañ leen seeti léegi ñu ne Adama kat moom alayhi salaam moom mooy ki yàlla njëkk a tànn muy ab yonent yàlla sàkk ko wax ne xalaqahu bi yadihi maanaam bi noonu la ko suñu borom maanaam ci na ma ko waxee ci alquran xalaqtuka ko ma xal bi yadi maanaam suñu borom da ko sàkk bindal ko boppam loolu mooy maanaam mi wa nafaqa fihi min ruuhihi aydan loolu lépp nga xam ne moom amul mu baasara xam nga nun bu dee yeneen nit ñi dafa am yeneen asbaab yu jaar suñ aadama nag moom mu baasara la diggam ak suñu borom tabaaraka wa taala nam ko sàkke digal malaayika itam ñu sujjóot ko léegi nag moo tax bañ demee ci moom ne ko nag ishfa lana ila rabbika ala tara ila ma nahnu fihi bañ demee ne ko dañoo bëgg nga tinul nu nag fi seen borom maanaam nga tinunu ishfa lana lañ koy wax Adama ne leen man kat inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu
wa innahu nahaani an shajarati fa asaytuhu nafsi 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 mooy man kat suñ borom tey dafa mer mer moo xam ne mësu koo mer te xam na dootu ko mer itam bu rëy la mer te man kat dama am lu ma mas a digal te defuma ko war a fi ne nag sama bopp rek laa tal ngeen lijjanti daal yéen daal sëñ bi man daal fi ne sama bopp rek laa tal nee na mooy leen xanaa ngeen dem ci nuux nee bu ñu demee ci nuux it loolu lañ koy wax yaa nuuxu innaka anta awwalu rusuli ila ahli al ardi wa qad sammaaka allahu abdan shakuran isfa lana ila rabbik yow yaay yonente bi yàlla njëkk yónni ci kaw suuf ndax Adama ba mu fi ne xëy na boobu bëriwuñ waaye bi fi nit ñi bëri yow la njëkk a sàkk yónni la yàlla tudde la itam abdun shakur léegi nag teeg noo tinnu ñaanal nu suñu borom mu lijjantinu bu ni dugal sawar sax mu dugal nu sawar xanaa gisoo li mbir ni mbir mette nee na ñu ne ko mu ne leen moom it xadibal yawma xadaban lam yaxdab qablahu mislahu walan yaxdabu baadahu mislahu wa innahu qad kaanat li daawatun daawatuha ala qawmi nafsi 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 maanaam man am na ñaan gu ma yàlla joxoon waaye ñaanoon naa ko ci sama xeet ba yàlla alag leen léegi nag kon sama bopp rek moom la bëgg a lijjanti noonu lañ koy toppee mooy leen dem leen ci Seydina Ibrahim ginnaaw ba ñu dem Seydina Musa fu ñuy wax isfa la ñuy wax waaw mi ngoog léegi nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ci moom la ñuy mujje moom it bu taxawee fi kanam suñu borom ba tinu loolu la ñuy wax al maqaamul mahmud suñu borom nag bokk na ci dam koy wax mooy isfa tu shafa waaw kon jëmmi shafaa loolu dafa bëri ci ahadis yeeg yooyu ne cheikh misk Mouhamed Misk indi na ci ahadis yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci sixaax yi yoo xam ne yenn yi day yoo xam ne ñeent fukki nit rek bu ñu fekkee robub nit kookee loolu shafaa la ci moom da koy tin ëllëg kenn du ko duma waaw am na ci yoo xam ne yonent bi day wax ne am na benn waay boo xam ne dana ramm lu toll ni mudar qabilatu mudar ak yeneen xabayil am na yu wax yu ëpp loolu am na boo xam ne nit ki ñetti nit rek lay ram kenn ku ne ak li nga mën ak li nga mën a kii am na ñoo xam ne kenn nit rek la ñu mën a dimbali seen benn xarit wala la ñu ne suñu borom sama waa ji de jàppale ma ci suñu borom ne ko bismillah jaaw ànd leen ngeen dem ndax loolu dara lu may maanaam jëmmi suñu borom mooy jëf moom mooy jëf mooy def itam waaye dafa am ñoo xam ne sedd na leen cërub ñu mën a dimbali ñeneen te loolu noonu la taxawale adduna itam kon shafaa bi mooy li sëñ bi moom la sëñ bi ji wa huwa shafiu alladi abgi shafaatahu moom lay ñaan yàlla mu boole ma ca ñami tinu shafaa yonente bi nag ay xeet la ay darajaat la borom xam dañ ko lim ba mat juróom-ñett jëm kaw bokk na ca gën a yéegal daraja kon nag Sëñ Tuubaa mucc na ci yooyu yëpp waaye shafaa yonente bi ay xeet la mooy am na ñoo xam ni yonent bi da leen jële ci darajaat yi yóbbu leen ci daraja yu gën a kawe shafaa bee mu taxaw sax fexe bañ ñaan suñu borom ba mu atte mbindee fi loolu shafaa la fi ne ak yeneen ak yeneen indal mamaate wa yawma safi wal kadari sëñ bi teg ci nag yawmun yafirru min al mawludi waliduhu bis boobee nga xam ne doom day daw dee nga am baayam wa ayn min al atbaa'i bil hadari maanaam bis la boo xam ne bis bu doy war la yowmal xiyaam moom bis bu critique la moom ndax moom suñu borom alxuraan moom saa yu ko tuddee ni mu koy was foo nii sëñ bi wax la yawman yafirru min al mawludi walido mooy yawma yafirru al maru min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi mooy ñi nga bokkal kër ñooñu mooy say mbokk maanaam ñi nga bokkal kër yowmal xiyaam ñoom ngay njëkk gën a ragal a gisee ak ñoom ndax tooñ yi nga leen di tooñ ak àq yi nga leen amal xam nga nit ki ña ca mbedd ma mën naa masala ñoom waaye sa biir waa kër moom sa waa kër moom ñoom ngay gën a amal jafe-jafe li ci ëpp ñoom ngay tooñ ñooy xam say jafe-jafe ñoom ngay amel àq te doo leen fi ne ña ca mbedd ma sax mën nga leen baal sëñ maa ngi baalu àq waaye bu dee kër gi daanaka doo baalu àq kenn moo tax nag waa kër gi ñoo lay sonal yow ma yafirul maru min axi mooy sa mbokk mi nga bokkal baay wala ngeen bokk ndey ak baay kooku fu mu la gis taxawal la fayu la lim ko ameloon ci àq min axihi wa ummihi sa yaay yooyu sa yaay loolu sa yaay itam fu mu la gis taxawal la wa abihi sa baay noonu
maanaam sa baay ak sa ndey ñooñu nga xam ne ñoo la gën a yërëm nga xam ne moom ñoom lu baax ci yow rek ak lu gën ci yow rek moom lañ lay defal fii moom lañ lay ñooñu fi ne ñoo lay njëkk a taxawal ngir jël àq yi nga leen ameel ñu nga fay leen ko wa saaxibati yi mooy sa soxna mi ngoog sa soxna noonu moom it àq joo ko ameel dina la taxawal foofu wa banihi say doom noonu say doom it àq joo leen ameel noonu dañ la taxawal nga fay leen waaw maanaam foofa xam nga fii moom yu bari mën nañ ko fay jéggal waaye foofu boo fa xasee ba àgg nit ki bu dee rek ci lay yëg ne léegi leneen am na ci lay janloog beneen adduna be mu xam ne suñ barsax moom moo nekk diggante fii ak alaxira nit ñi dee ñëpp foofu lañ ne barsax nit yàlla yi dinañ ci wax lu bare bari dañuy wax ne barsax dañuy wax barsaxu nuzul ak suud maanaam ñi dee am na barsax bu ñu dem fa la ñuy dajale ruux yi boobu itam dañuy wax ne moo ëpp adduna bi ni adduna si ëppee biirub ndey maanaam nit ki xam nga biirub ndeyam lay ne foofu ni muy xate waaye teewul dafay dund bu fa génnee ba ñëw ci adduna si nag ni fii ëppee biirub ndeyam noonu la barsax gi ëpp fii te foofa fi ne lu mat a lijjanti la fi ne tey fi mu ne buñ fa nekkee fi ne bul yaakaar ne sa mbir daa jeex daa am ñoo xam ne fi ne boo dee rek mbir mi jeex na la mbir mi des na lu bare bari parce que mboolem li nga defoon mboolem li nga defoon jeexit ji da lay fekk foofu bu fekkee da nga bindoon téere masalan wala nga defoon waxtaan bu baax boo xam ne rafet la te yàlla tax wala nga am jëf joo defoon defal ko nit kookee masalan sukkandiku ci jëf joojee defalaat keneen lu mel noona yow dañ la bindal tuyaaba bindal kooke itam ka ca des kam ko defalaat bu defalaatee keneen noonu ñu bindal la san fi ne bar sax boo fa nekkee li nga defoon jeexit ji naktubu ma qaddamu wa athaarahum mooy loolu mooy li nga fi defoon fi ne mboolem lu ca jebbee rek dañ la koy indil foofu bind la ko foofu moom daanaka loolu moom la fa gaañee def mooy toog di xaar li nga defoon fii teen boo gasoon wala daara joo taxawaloon wala yu dema noonu teen ba ku ca naan rek ñu ngi lay bindal tuyaaba nga koy gis foofee itam di gis li nga yokk waaw bu dee wax joo waxoon itam kaset bi fuñ ko tegee diglu ko rek wala téere ba fuñ ko ubbee rek fi ne yow ñu ngi lay bindal foofu tuyaaba yaa ngi koy gisaat itam muy baax ci yow wax nañ ne am na ci net li murid yi wax nañ ne sëñ bi mas naa bëgg a way Risaalatu ibn Abi Zaydin borom risaala feeñu ko ne ko moom rek laa fi dese loo xam ne mi ngi may dikkal léegi moom dimbali moom boo ko woyee ndax boo ko woyee nit ñi dañ ko jàng bàyyi sama téere bi te moom buñ ko jàng may am tuyaaba dal nag sëñ bi may way na njëlbeen gi daa mel ne way na njëlbeen gi mooy Faydul Ganiyyil Mughni waaye loolu net li boo xuma wér naam wérul waaye mbir mi moom noonu la demee moom mooy li nga def yi waaye safaan bi itam noonu la fi ne tey li boo gisee jamono ji fi ne tey ñi nga xam ne nekk ci internet di wax ak coow nii masalan nga xam ne ngay yor sa téléphone filmer sa bopp du loo neex wax ko wax jooju itam boo demee ba jóge fi itam saa ñu ko tegee rek wala nit déglu ko rek fi ne ñu ngi lay bindal fa waaye ay safaan ba ay ñu ngi lay gën a duma mbir mi gën a métti ci yow moo tax bari sax foofu maanaam nit ki li muy dundam mën naa gàtt waaye mën na gudd itam ndax mboolem jeexite li nga def fii day feeñ foofa fi ne mën ngaa romb nit ku maanaam wenn xeer ci digg mbedd mi rek woo xam ne mën naa gaañ nit wala mu lor nit nga àndale ko loolee nekk tuyaaba joo xam ni tey nit gis ko jëfe ko ngir yow ngir la nga ko defoon yow roye ko ci yow loolu yi ba tey kookee dañ lay bindal kookee même bu ko keneen gisaatee ci moom roy ko ca ngir ne ndax yow yaay sababu bu njëkk bi fi ne yooyu yëpp dañ lay bindal la ko bindalaat muy dem ilaa yawmi diin fi ne masalan ñiy jàngale mooy Cheikh Abdourahmane bu baax mi nga xam ne masalan ñiy jàng ci moom kenn xamul nu mu toll te ñooñee buñ demee kuñ jàngalaat ko ilaa yawmi diin fu mu mën a dem moo tuyaaba ji yëpp dañ ko koy bindal fu mu ne moo tax bal sax foofu maanaam day mel ne compte banque rek compte bi moom da ngay gis muy yokk wala nga gis muy wàññiku ñu la ci dugalal yeneen yàlla musul ci loolu moo tax nag bis bu mat a waajal la moom bis bu rëy la itam bis la boo xam ne bu tiitlu la itam ndax yawmun yafirru min al mawludi waliduhu fihi wa aynun min al atbaai bil xadari yawmun yafirru xalilun min muxaalilihi bis la boo xam ni kenn ku ne ñi mu xaritoon loon ay xaritam sax bu leen gisee dañuy daw da leen daw
yawmun tara ma bihi niiraanu bi sharari bis la boo xam ni bis bu sawara moom foofee lay feeñee dëgg-dëgg yawmun yafirru xalilun min muxalili maanaam ay nit al axillaau yawmaidin baaduhum li baadin aduwun illa al muttaqina loolu suñu borom wax maanaam ñi xaritoo woon dañuy doon foofu ay xuloo muy dox seen diggante dootuñu doon ay xarit ndax kenn ku ne day wax sa morom lii ma dal yaa ma ko yóbbee waaw léegi sëñ bi waxit wa aynu min atbaai bil xadari loolu lu am solo la mooy am na ñoo xam ne itam ñi nga xam ne dañ leen a toppoon it ñu ci bari foofu it duñ bëgg ñañ toppoon gis leen man duñ bëgg giseeg seen i téere bi wala ña leen toppoon seen yitte mooy moom buñ leen gis fenn moom wa aynu min atbaai bil xadari mooy loolu la jël mooy sa bët moom maanaam waxtu na yaa ngi fuglu nda yàlla boo gis daal ca gaayam id tabarra alladina tubiu min alladina tabau loolu suñu borom wax na ko moom la Sëñ Abdou Khoudoss mi daa wax te am ñu ko ci daa kii dana wax ne yow la xam jàppante téere baat dana fa am jàppante téere baat mooy sëriñ bi ngaan la nu ginnaaw tegula ci yoon wenn wu leer bàyyi la sa sago wala mu suub la ci loo xam ne maanaam lu dul noonu la foog gisee rek da nga koy poñe xam nga ne ko yow lépp yaa ma ko yóbbee bu ko defee nag moom it muy jéem a indi ay lay ne la nag lii moom sëñ bi moom defuma ko mais nga kon bis la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la suñu borom ci alquran wax na da giñ ni ci sax nag bis boobu xam ne suñu lu rëy la daal laa uqsimu bi yawmil qiyaama wax na ko ñi nga xam ne bayuñ ko xel itam fi ne ni ci suñu borom waxee day wane ne ñoom xamuñu li ñuy woyofal daal alaa yadunnu ulaika annahum mabuuthuna li yawmin azim suñu borom lu mu wax ne rëy na rek loolu rëy na waaw yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamina mi ngoog ayaxsabu linsanu an lan najma idamahu waaw wax na ay mandargaam wax na ci léeg-léeg mu am saar yoo xam ne daanaka lépp ci yawmal xiyaam rek lay wax boo gisee ida samaau nshaqat ni muy leerale xam nga yawmal xiyaam moom daa am lu koy jiitu loo xam ni mooy njëkk am lu mel ne tey même adduna si rek mooy njëkk a jeex faaw dund gi jeex ñu doog a dem yawmal xiyaam moo tax borom xam-xam bi dañuy teqale ñaar mooy li suñ borom wax ne wa nufiqa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi illa man sha allah summa nufiqa fihi uxra nafxa bu njëkk bi ci la adduna bi jeexee nga xam ne waxuma la adduna bi waaye waa barsax sax ñoom ñëpp ñi nekk fii ci adduna ñi nekk barsax ñëpp ay fay ñëpp foofu kullu man alayha fanin loolu ñëpp la lamboo fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l-ardi ñëpp la adduna beeg barsax léppay faatu léppay gémm maanaam buñ nekkut dee ba yëgatuñu tëdd day mel ne comme garab gi rek subaat la ñu ne boo xam ne fii subaat maanaam li ñuy wax subaat mooy sukkoon taam boo xam ne kenn du yëngu diir bu yàgg boo xam ne suñu borom moom waxuma dara ay malaayka yi sax dañuy dee xaw man fi samawaati moom ñëpp ci duggoom fa sa'iqa man fi samawaati moom fi daal xam nga bari na ay ahadis ak yuy nettali ne malakul mawt sax moom it day faatu suñu borom da koy faatloo ñëpp bu faatee ba àgg mu ne ko ku ci des mu ne ko Jibril ak Israfil ak waa xamalatul ars mu ne ko faatal Jibril ak Israfil faat leen bu leen faatee mu ne ko ku ci des mu ne ko xamalatul ars malayka yéenu ars mu ne ko faat leen léegi nag nee nañ bu ca jógee nag day ñëw tiit lool jàq lool ndax xam na ne moo ci des moom rek moo deewagut suñu borom ne ko deel mu daal di dee foofu nag dara dootu amati mooy nafxal ula loolu la foofu la nga xam ne li nekk ci adduna bi ak la ne bal sax ñëppay faatoon su ko defee nag suñu borom nag foofu nag lay waxee li manil mulkul yawma
ñi daa woote ay buur ak ñi naa yàlla amut ak ñoom ñëpp foofu maanaam sunu borom da leen di laaj waaw yéen ñu daa wax ne ay buur ngeen ak ay président nangam ana ngeen tey kenn du wuyu lillahi alwahidil qahar moom mu tontu boobu su ko defee nag beneen nafxa bi ñëw nag summa nufixa fiihi uxra fa ida hum qiyaamun yanduruna nafxa boobu nag moo leen tuddee xasr boobu nag boo seetloo ci alquran kenn génnu ci maanaam alquran ni mu ko waxee day mel ne lépp la ñuy xasru fi ne mboolem li ne fii rek danañ dem foofee xeeti garab yeeg njanaaw yeeg lépp ñëpp la yàlla dajale foofee du bàyyi kenn loolu bari na aaya yu koy tegtale ci misaal gis nañ sun borom lu wax ne fa wa rabbika la naxsurannahum washayatin seytaan yi duñ ci génn ñoom ñëpp yàlla dajale summa la nuxdirannahum xawla jahannama jusiya la ñuy jàng wa idal wuxuusu xusirat gis nañ ko ci Alxuraan maanaam ñeena njaay àll yeeg ñëpp ñun loolu xam nga nun noo leen wayfal ni waaye ñoom it ay umamun amsalukum loolu suñu mën a wax dégg nga ba ci wa yawma nusayyirul jibaala wa tara larda barizatan wa xasharnahum falam nugadir minhum ahadan waaw wa yawma naxsuru almuttaqina lirrahmani wafda wa nasuqu almujrimina ila jahannama wirdan wa tayra maxshuratan kullun lahu abwaab masalan boo gisee dara da yàlla baywul picc yeeg montagne yeeg suuf seeg lépp ñooy maase ci xasru boobee dajawaat foofee ci suñu borom tabaaraka wa taala moo tax nag bis la boo xam ne moom ku la ko woyofal rek benn xamul moom foofa wala boog li Sëñ Abdou Khoudoss daa wax nara laa indil jafe-jafe foofee nara laa xañ aljana Sëñ Abdou Khoudoss daan wax ne aljana ku la ko woyofalal ci ne moom doo def dugg ci ak yu dema noonu nee na kooku nara la ko xañ nara laa te dugg foofee moo tax bu mata bàyyi xel la te mata ko fuglu ndax moom daa woyofu dara woyofu ci daal suñ borom ci ay yu bare bari wax na ci bali saatu mawiduhum tëkku na ay nit léeg-léeg mu tëkko wax ne bali saatu mawiduhum wa saatu adha wa amar waaw léeg-léeg mu ne yawma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu daati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakin adaba allahi shadid bis la boo xam ni nit ki sax doomam maanaam doomam ji ko gën a jege ji mi nàmpal maanaam du ko talati du ko tal du ko bàyyi xel moo dénk wi ci wetam lay yemale ndax maanaam moom boppam mu koy yitt moom loo koy téye xam nga yow boo dekkee nekk ci beneen bërëb ak yeneen i mbindeef yi malaaka ak yëf loolu da ngay daal di amaat beneen yitte moom bu dul moom yi ñu xalaat ni moom moo tax ba tërat naa sa sukaara ne nit ñi boo leen gisee yow na xam day mel ne dañoo màndi ngir kenn ku ne jéng-jéng ndax kenn du ànd ak sa bopp kenn ku ne maanaam dafay jaaxle tiit am jafe-jafe bu mat jafe-jafe itam li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi kenn ku ne am problème bu la doy sëkk li ko ne am problème bu la doy sëkk da nga koy am da ngay am yow lu la doy sëkk loo xam ne moom bala nga caa jàll bala ngaa jéem a lijjanti keneen da ngaa lijjanti sa bopp ba noppi mi ngoog ñaara fay am itam wujuhun yawma idin musfiratun daxikatun mustabsira wa wujuhun yawma idin alayha gabaratun tarhaquha qatara ulaika humul kafaratu fajara nit ñi mucc seen kanam leer yàlla dugal leen aljana muy xéewal gu dul jeex ila yawmi din ak ñi nga xam ne nag duñ mucc te mooy nit ñi dem sawara yàlla musal ci ñoom moo tax kon bis boobu sëñ bi bàyyiloo na ko xel ba tey wax na ne yawmun yafirru xalilun min muxaalilihi yawmun tarama bihi niiraanu bisharari
wa dalika al yawmu laa yuxni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi musdajiri loolu Sëñ Tuubaa ko wax mooy bis la boo xam ne alal ju bari jëriñu fa kenn dara doom yu bari itam noonu am na ñoo xam ne masala adduna yooyu ni ko aaya ba waxee zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaai walbanin walqanaatiri almuqantarati yooyu mooy bànneexi adduna am na ñoo xam ne alal seen bànneex mi ngi ci am alal ju bari donte duñ ko jëfandikoo itam duñ ci def dara itam nañ ko denc rek ñu xam ne ñoo ko moom am na ñoo xam ne am njaboot gi nekk sa wet loolu mooy seen bànneex yooyu yëpp nag bu faw moom doo ko talate sax moom ndax amadul fa njëriñ loolu Sëñ Tuubaa yawmun yafirru yawmun wa dalika al yawmu laa yuxni banuuna wala maalun siwa muxlisin lillahi musdajiri kenn rek moo fa leen rek moo fa musle mooy muxlisin lillahi koo xam ni lam daa jëf lépp yàlla tax moo tax mbir yi mi ngi ci jëf te yàlla tax jëf te yàlla kese la bañ a wut koo gis mbaa ku ko xam mbaa ku la ci sant mbaa yu demee noonu siwa muxlisin lillahi musdajir boole ci musdajir mooy koo xam ne day jàjju léeg nga tiit dellu ci yàlla lu baax la te nit yàlla yu njëkk yi sufiyanke dañ daa wax ne nit ki wërta am ayu bis goo xam ne jooyut bu ko defee rek war naa siraat boobu waaye duñu wax man ay bis waaye at jooy sax ku koy def dañ jàpp ne kii moom dañ jàpp ne kii daa moo xol be kii xolub jigéen la yor lañu wax moo tax nag yow ba xëyaam moom ñu bari da leen di bett am na ñu bari moom fi ñuy dee rek foofu la seen jafe-jafe di gën a bari moom ndax ku dee rek xam nga sa xiyaama idil xiyaamatu xiyaamataan ku dee rek bis penc taxaw na ci yow ñaari bis penc moom mooy suxura mamaatu kulli ma insani noonu ko sëñ bi waxee bis penc bu ndaw mooy boo dee moom bis penc taxaw na ndax yow daal di ngay xam da nga xam foofu li nga mas a jëf lépp dañ la ko wan moom mboolem ba nga juddoo ba bis boobu dañ la wan image yi lépp nga gis mboolem loo fi mas a def bu ko dee ñu yóbbu la bal sax nga toog fay xaar bu ko defee nag boo dee ku mucc lay wax de moom xéewal yi li nga fi jiwoon nag li nga fi daa def ci lu baax ak loolu lu ca jebbi rek loolu la fekk si foofu loo xam ne lu yàlla tax boole ci lu yàlla tax loolee moom yooyu dana la fekk foofee boo fa amee doom ju lay ñaanal gis nga Sëñ Tuubaa nett na ci silkul jawaahir ku ñu wax Xulaabata ibnu Xulaabata yaakaar naa la wax la tudd ibnu Xulaabata nee na sëñ bi da wax ne dafa dem ci armeel ya dafa gént bis boog gis armeel yi yàlla wan ko rek kenn ku ne nekk ci bàmmeelam mu gis ñoo xam ne dañuy yor leer gu bare am ñoo xam ne dañuy yor tuuti am ñoo xam daanaka dañuy yor luy xuyeka am ñoo xam ne yoruñu dara mu gis nag koo xam ne dafa nekk ci biir ay nit ñëpp yor ay leer te moom yoru dara xam nga leeru biir googu yi ni leeru xol googu loolu mooy mbir mi loolu mooy wërsëg wi maanaam yàlla lim lay jox li ci ëpp solo mooy li ko mat a ñaan mooy loolu leeru xol googu nga xam ne mooy leeru ngëm léegi nag Ibnu Xulaabata bi mu gisee waa ji moom nekk ci biir gi moom yorul dara ci leer moom lëndam ka di nekk ci lëndam ak i coono waa ji ne ko man day mu laaj ko ci biir gént gi ne ko lu la indil lii ak lu tax yoroo ci li gaay yor mu ne ko man day am naa doom sama doom it ku baax la dana jaamu yàlla waaye nag dama fàtte fi ne du ma ñaanal gaa yee nag ñoom seen doom nañ leen di ñaanal nee na bi mu xëy suba rek ci biir dëkk bi nee na mu dem ca kër waaja laajte doomam ba gis ko ne ko sa baaykat bi gis naa ko waaye yow neen da nga ko gëj a ñaan nee na doom ji daal di cee am lu ko metti lool tàmbali di ko defal ay ñaan ak i sarax ak yu demoon noonu loolu loo ci def rek day dem ci ñoom waaw nee na waaye ab diir nag ginnaaw loolu nag mu géntaat gis armée leen nag ko yàlla wane woon rek mu wanaat ko noonu waa ji nekk ci biir lëndëm waa ji nag nga xam ne moo gën a lëndëm moom gën a leerle bërëb fa mu ne leer nañ yor xéwal yoo xam ne nekk ci xéwal ne ko nag maa ngi lay sant ndax bu dul woon yow ca lee lay woy ndax sama doom ñu waa damay fàtte masalan loolu yi mooy mbir mi mi ngoog moo tax ñi faatu di leen fàttaliku itam baax na ci di leen léeg-léeg armeel suñu armeel li ma gis bu demee bay jàng am na ñoo xam ne sax moom ci biir armée yi nga gis seen téléphone lañ yor di connecté wu ak di yu kenn xamul doon ak di waxtaan ak yu kenn xamul am na ñoo xam ne dañ la ñaanal waaye ñaan gi day gaaw fi ne ñeent fukki lixlaas yi ñu jàng fi daanaka buñ ne ñeent fukki lixlaas bala ñoo àggal yow bala nga àggal benn lixlaas léeg rek am ñoo xam ne ñu tifli moom laajaat leneen
nga xam ne kii moom danga du xam nan la jànge mbir mi moom benn mu wax lixlaas kese nu benn waaye bu xam ne moom daa jàppoon ne da ngay wax lixlaas rek xam nga lu day war la moo tax nag jéem a yittewoo sa bopp yow daal te li ngay def yàlla tax te ngay jëmbat ay mbir yu baax mooy loo mën a defal nit ci lu baax nga defal ko yooyu dara du ci sànq bu ko nit ñëpp maasoon xamuñu ko yaa am ñoo xam li ñuy def dañuy bëgg ñëpp xam ko ñu naan moom def naa ko waaye ginnaaw xamu ko yëgul li mu ko defal mi ngoog moo tax loo mën ci lu baax rek wa dalika al yawmu laa yanju siwa wariin xad kaana daa tawbatin lillahi munzajiri nee na bis boobu kenn rek fa mucc mooy ku sàmm ragal yàlla mooy buntub yoonu suñu borom tabaraka wa taala waaye ragal yàlla sàmm moo ko gën a féete kaw sàmm mooy bàyyi mbooleem li nga xam ne daal lënt ngir ragal la def lu lënt rek yi nga xam ne ayuñu daa ma yaribuka ila ma la yaribuka kama qaala alayhi salaatu wasalaam mooy li nga xam ne xaw naa lënt wala nga am ci sikk sàkk ndax baax naag baaxut nga ne ko fa ñukk ku sàmm ci lépp nga xam ne moom biir ak biti mu wéet ak mu wéttali ko day sàmm kookee sëñ bi nee na moo fi mucc boole kook di tuub nag borom tuub koo xam ne waxtu day tuub di dellu ci yàlla kooku mooy mucc ëllëg yow mun takunu xafaaya al qalbi zahiratan li kulli di safahin madu ma kulli di nazari bis la boo xam ni mboolem li nga daan nëbbul lépp day feeñ li nëbboon ci yow lépp day feeñ waaw loolu nag moo gën a doy waar moom ci mbir mi moom ndax kenn ku ne am ngay mbir yoo xam ne li nga xam ci sa bopp fi ne nit ñi buñ ko xamoon rek kenn du la faaleete léegi nag bu fekkee loola moom day feeñ waaye nag am na benn mbir bu am solo boo xam ne yonent bi moo ko wax ci xadis mooy daa am ñoo xam ne seen mbir suñu borom da koy lijjanti ci suuf nga xam ne kenn du ko lijjanti kenn du ko yëg am ñoo xam nag ci kaw lañ koy lijjanti nga xam ne dañuy teg écran yi ñëw li nga am ñëpp léegi nag lii tax sa mbir ñu lijjanti ko ci suuf mooy nga suturaal nit ñi maanaam loo xam ci nit bul ko weer bul nekk di nettali ak di yàq derum nit boo nekkee loo xam ci nit weeje ko yàq deram nettaliwaat ko wax li muy def loolu moom ëllëg yowmal xiyaam sa mbir ca kaw la ko suñu borom lijjanti waaw mi ngoog yan yàlla musal ci loolu mu teg ci ne yawmun bihi yaksifu rrahmanu awrata di shirkin wa awrata di fisqin wa di gadari bis la boo xam ni ñi nga xam dañ daa bokkaale yàlla ak ñi daa def ak caay-caay ak woorkat yi nee na ñoo ñëpp bis boobu la leen suñu borom di wuññi seen awra waaw toroxal leen toroxtaange joo xam ni toroxtaange du ko féete kaw mu teg ci yawmun bihi yasturu rahmanu awrata di tawbin wa awrata di sidqin wa di sahaari bis la boo xam ni ñi nga xam ne dañ daa tuub di dellu ci yàlla rek ñu yëg tiitaange ci seen bopp seen digg ak seen borom dellu ci yàlla ak ñi nga xam dañoo dëggu woon nga xam ne seen wax day dëggu seen i jëf dëggu ñuy def te yàlla rek tax te daa taxawal guddi itam di foog guddi mooy léeg-léeg nga am guddi yoo xam ni da nga ci naafila ci biir guddi gi bu demee ba lépp maanaam boo tëddee ba yeewuwaat ci biir guddi gi ci njëkk fajar ngay naafila loolu mooy sahar qiyaamul layli ñi koy def ne ñoo ñëpp yàlla dina leen suturaal foofee moom duñu fa am benn jafe-jafe yawmun yasiru jamiul xalqi qatibatan li dil jalali fa yajzil kulla fi lxadari bis la boo xam ne ñëpp dañ leen wommat ñu dem ci seen kanam borom subhanahu wa taala li moo xam ne yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamina bis boo xam ne ñëpp dañ taxaw fi kanam seen borom tabaraka wa taala yawmun taqulu jamiu rusuli wal kurama nafsi si wal muntaqal muxtaari min mudari bis la boo xam ni mboolem ñu baax ñi ak yonente yi kenn ku ne sa bopp rek moo lay tal ba mu des rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaani bu dul kon nag moom jafe-jafe bu rëy dana am ndax yonente buñ dem mu ne la naa man sama bopp la moo ma tal sama bopp rek laa tal moo tax nag loolu lu mat a bàyyi xel la dama bëggoon nu far jeexal buntu bi moo tax yooyu lu ci ne mënoon nañ cee taxaw fi ne yi ma wax ne lu ci ne mënoon nañ cee taxaw bu yaatoo waaye dama bëgg rek nu jeexal tey buntu bi bu ko dee nag buntu bi ci topp buntu tasawuf la kon daal moom fi ma koy jeexale mooy moom bis boobu daal bis bu wér la boo xam ne mi ngi ñëw te kenn ku ne ci nun war na ko bàyyi xel
ci ay jëfam ak ay waxam te itam bis la boo xam ne moom du jaas te fii li nga fay amee fii nga koy jëfee fii nga koy jëfee te lu waay def rek moom la yàllay fay fa man yaamal mithqaala darratin xayran yara wa man yaamal mithqaala darratin charran yara loo jëf ci lu baax di nga ko gis foofee bu dee lum tuut tuuti yàlla dina la ko fay lum tuut tuuti ci lu banit yàlla dina la ko jëflante dina la ko fay fa kullu ma ajrahu shaxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal loolu la Sëñ Tuubaa wax mooy lépp lu waay jëf rek di nga ko gis beneen mbir am na ci mooy jëmmi yii nii xuppe yi keroog waxoon naa ko mooy Sëñ Tuubaa bi nga xam ne noonu ci lañ aj lépp nga ne ñi gën a dal xel boo leen laajee weesuwuñ aj ko ne moom sëñ bi daal dina lijjanti lépp buñ demee ñooñu ak sunu kalaas gi ñëpp war nañuy bàyyi xel lii waxi sëñ bi daal xam nga sëñ moom dëgg la ku yàlla may la ndax moom ku ko sopp tamit dëgg rek wala nga aju ci moom te aju gi wér faw nga mucc moom loolu amul sikk waaye ñi ko soppi dafa am yoon wu leen jaarale wax ni mooy tax sag taxalluq wér mooy tax sag aju wér ci moom yoon woowee nag mbindam lépp da ko leeral ci mbindam boo du mooy yow lépp mbindam nag topp nag yu kenn xamul loolu moom ci réer nga jëm ci jafe-jafe nga jëm waaw dama gis léegi masalan mën nañ ko misaal Cheikh Abdourahmane mu baax mi nga xam ne moom man bi ma juddoo ba léegi ci nii mu mel rek laa ko xam maanaam day gën di baax waaye maanaam mësale lu gën a amut kenn soppi ko jëmm la joo xam ne masalan mosuma dem ba gis ci moom fenn fu ñuy jëw rek moom mosuma dégg maanaam mu def ko wala mu wax tudd kenn wala jëmm joo xam ne waxtu ne mi ngi ci jaamu yàlla ak lu baax te lépp lu Sëñ Tuubaa digle itam moom gis naa ne mi ngi koy def te teewul damaa gis lu mel ne xasidaam yi am na ci xasida goo xam ne jamono yoo xam dafa wéradi def ci xasida goo xam ne moo tax le qaruba raxiilu walam azal ataraddadu bayna almaasi walhawa mutajaddidu qaruba raxiilu walam azal ataraddadu bayna almaasi walhawa mutajaddidu wannafsu tagraqu fi ladaida kulluha yawman tasiru mararatan tustabadu yaa laytaha tarda xayaata taqasufin min baadu fi jannati adnin taxludu maanaam wax ne dig baa ngi waaj a ñëw te man maa ngi ci ay mooy yàlla rek di lëmbee di bàggante ga dama ko ñëw wala xawaa mutajaddidu samay bànneex itam waxtu ne rek mi ngi da nga am nekk di yees ak yeesal maanaam ay bànneex rek ci daan ne bànneexi bakkan wan nafsu tagraqu fi ladaida kulluha yawman tasiru mararatan tustabadu bakkan bi itam dafa lap moom ci ay bànneexam moom bànneexi bakkan naka ci la topp te bis dana ñëw bànneex boobu neexit yu bànneex yooyu nekkal ci moom aw naqar yaa laytaha tarda xayaata taqashufin min baadu fi jannati adnin taxludu yaa laytaha alimat bi anna saadatan abadiyatan taati bi sabrin yuxmadu yaa laytaha maalat ila dunya aw il uxra fa tashqa daiman aw tasaadu lakinaha dallat tudabdibu bayna dalika li ayin minhuma tastarshidu laa li ayin minhuma tastarshidu mi nga xasida gud la wal jismu fi maradin xatirin daiman aya tabiba li annahu yatajaddadu waaye masalan jëmm ju mel noonu nga xam ne moom jëm def na lépp li sëñ bi digle ci leen xam ci kem kattanam teewul mu am tiitaange ci boobu loolu mooy murid dëgg-dëgg rek loolu mooy murid dëgg loolu naturel la du cee génne sëñ bi daa def loo xam ne waaye loolu mooy li naturel ci murid yi njëkk itam ci loolu lañ nekkoon fi ne Cheikh Abdou Khoudoss mën naa jox misal Cheikh Abdou Khoudoss moom ci mujj na maa gis képp ku koy tàggu di aji màkk da lay wax ne boo demee nag moo fa ñaanal maghfiratan wa rahma sëñ Modou Gueye mi dana may nettali ne bi mu ko mujjee gis siyaar ko da ko wax ne na nga dem bayti nga siyaar ko ba mu fa demee nag ba ñëw mu ne ko foofee de boo ma fa déggee nag ma fa ñaanal maghfiratan wa rahma njéggalu yàlla ak yërmaanam te moom gisee na ak sëñ Tuubaa
sëñ Tuubaa ko yar duy doom borom daal moo te diirub dundam gépp moom it ci sellate lañ ko xam ne maanaam ñooñu bu seen xel dalut maanaam yow mi nga xam ne defoo dara moom yow du tàmbalee goo yow sa xel bëgg a dal goo xam ni loolu xam nga ay caaxaan la ndax sa bopp la daal yàlla musal ci loolu moo tax kon noo ngi taxaw foofu bu amee benn laaj wala ñaar sëñ Mbay Jaxate wax na bayit yoo xam ne naa ko wax lu bari mel ne wax naa ko fii sax ay yoon dafa wax ne damaa dem fi ay sëg ma gis képp nit ne cundung ci bàmmeelam ak ay jëfam ma xam nag ne koo xam ne lii di mu jëm bu yeewoo dafay teel a jëm ci mbiram waaw jugal jëm ci say mbir te bul toppandoo ña booleeg tàyyeel ak ngëmee nag ngërëm lu nit fab di yóbbaale bàmmee la koy fajal lor lu dul loola faj ci loram wax na ci bër yu bare bari moom sëñ Mbay Jaxate wax na wax yu mel noonu yu bare bari ci ay bër yu bare mën na tax foofu ñaan yàlla defal na tawfeex bis boobu daal bu ñu fa àggee yàlla taseeg sëriñ bi te nekkoon ci lu mu gërëm te nekk ci loo xam ne moom buñ fa am benn jafe-jafe daal yàlla dimbali foofee daal dara ji sëñ Tuubaa